juróom-ñetti fan ci weeru septembre dëppook ñeenti fan ci weeru gàmmu ñu yeggaleen lenn ci ay xabaar yu ñeel bitim réew ci développement yi mujjee am ci diggante Israël ak waa Hamas xeex bi nga xam ne ma ngi wéy di tar di métti lool waaye itam nag ci diggante Ukraine ak Russie itam mbir maa ngi wéy di tar Ukraine ak Russie xëy na mën naa am ci ngoon gi daan ko ñëw waaye dañ leen yegge kon li ñeel diggante Israël ak Hamas tàmbalee ko ci lool xewati na tey jii ñu def ko waa Israël fële ca frontière dox ci diggante Israël ak Jordanie foofee day am na ñetti doomi réewi Israël yu ñàkk seen bakkan ab fisiyaat moo ko waral benn waaye daal mu daal di ñëw rek génne arme daal di kon tiire ci ay doomi réewi Israël foofee ca suuf sos mi ngi bokk ci suufu Palestine farek Ordon di fi nga xam ne moo di kon mooy Jordanie waa ji kon faat fa ñetti nit laataa nag ñi nga xam ne ñoo di waa Israël xam ne ni kon moom mi mujjee nañu ko faat armée Israël daal nee na ñoom faat nañu ki nga xam ne moo daal di amal fisiyaat bi foofee ci frontière ba ñu wax Alan bi nekk ci diggante fi nga xam ne moo di Palestine ak fi nga xam ne kon moo di ca Jordanie loolu bokk ci xabaar yi loolu moom tey jii la xew ba tey ci xabaaru di cëri Mouhalim info tolluwaay bande de Gaza waaye laata loolu yi nga xam ne nag Israël defat nañ leen ko tey jii waral na benn xafir mu doy waar mii moom ak Smotrich génnaat nañu wax benn xafir daal nee na guerre bii ñi amal fële ca Gaza ak ca Hezbollah wurta yam foofu guerre bi daa war a dem fële ca Cisjordanie occupé dañoo war a xeex ak waa Cisjordanie occupé comme ni ñuy xeexeek waa Hezbollah ak ñi nga xam itam ñoo di waa Gaza muy waa Hamas rek fële ca bande de Gaza loolu bokk ci xabaar yi auditeurs yi Mouhalim info ñi nga xam ne ñooy njabootu prisonniers yi maanaam ñi nga xam ne ñooy njabootu prisonniers yi kenn ki ñoom wax na ni Netanyahu ci boppam moo jël dogalu bàyyi sunu ay doom ñu nar leen a suul ca tineel ya nekk fële ca bande de Gaza ñu ñaawlu ko lool bokk na ci li waral loolu nag mooy manifestation bu ñu amaloon jàppale ne démb manifestation bu mag a mag la ñu amalaat ca Tel Aviv capitale bu réewum Israël wax nañ ne lu ëpp 400 000 personnes teewe nañu ko 400 000 personnes daal dañu teewe manifestation yi am na ca Haïfa ak ca Tel Aviv ñoom nag la ñuy sàkku daal teg pression ci kaw ki nga xam ne moo di Benyamin Netanyahu ak gouvernement am ngir ñu amal te na mu gën a gaawee ba tey rek way di sàkku accord ci diggante ñaari wàll yi ba tey ci njëwaatu prisonniers yi ginnaaw bi nga xamee ne am nañu faatu ci prisonniers yi mooy ñi nga xam ne kon ñu di otages yi nee ñu Benyamin Netanyahu daa bëggoon dem jaala ji lenn ki njabootu ñooñee waaye ñooñee dañoo gàntal njaal ma ne ko daal bu fi ñëw soxla wunu ngay ñëw fii di ñu jaale te tolluwaay bande de Gaza démb am na benn raid boo xam ne Israël defat na ko ci bande de Gaza démb la ko def jur na 31 morts fanweer ak benn yoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan ma nga amee nag centre ak sud bu bande de Gaza démb kon jàpp leen démb rek 31 personnes faatu nañu fële ca bande de Gaza jaarewaat ci bombardement yi nga xam ne moom la Israël di amal foofee ba tey ci xabaar yi du ci Mouhalim info rapporteur des Nations Unies sur le droit alimentation nee na mësuñoo gis ci histoire guerre ñu xiifalee peuple Palestine peuple bande de Gaza ni ñu doon xiifale guerre bu mel nii mësta am bopp dañu cee xiifale askanu bande de Gaza comme ni ñu ko defee daal mu jàpp na kon daal mbir la moo xam ne histoire mësta am ci guerre bi ñu ngi ci xiifale askanu bande de Gaza te waa Israël di ko def ba tey loolu bokk ci xabaar yi auditeurs yi Mouhalim info am na ay roquette yu waa Hezbollah sànnee ci tey jii mu dëgmalaat territoire bu réewum Israël ña ngi ko sànni mu dëgmal Kiryat Samona loolu Hezbollah xamle na ko rajo militaire Israël tamit daal dina koy xamle muy daal ay roquettes yu yees yu ñu sànniwaat mu dëgmal fi nga xam ne moo di Israël yan effet la jëma gi di mel moom loolu taxul ñu agsi ci waaye daal leeral nañu ko ba tey ci xabaaru ci Mouhalim info ki yor kàddu porte parole militaire Ansarullah waaye Ansarullah kon xam nañ daal dinañu daaneel benn drone américain MQ-9 la tudd daal dinañu koy daaneel nga xam ne daal mooy juróom-ñetteelu drone boo xam ne Amérique ñoo ko moom te ñoom waa Ansarullah di xaw seen nekk ci Yemen kon daal di koy daaneel xam nañ ko démb ku yor kàddu armée ku yor kàddu militaire bu Ansarullah moo daal di xamle xabaar boobu lii kon lenn la ci ay xabaar yu ñeel diggante Israël ak Hamas diggante Ukraine ak Russie nag comme ni leen ko xam ma ngi wéy di tar mën naa am fii ak ngoon daanaka dellu si